retour sur la TFM après une courte pause. Allo musique, la playlist, la caméra, ensuite le profil taking ci dalal di bambali sec artiste yi nak daf ci am ño xamanteni à chaque fois dañuy ñëwaat suñu biir émission mu neñ ci cité Wali Sek, Jaman ou encore Titi. Jamono ju nek nak ak la tay xew. Instant bi ñi ngi ci wacc tayu tabaski te ku wax tabaski waxar. At ci ñu wésu nak vente en ligne bi ak xar yi nekkon lo xamantene développé won na bu baax waye renji ak corona est ce que gënul yoko laaj nañ leen ay questions te tontu ngeen ñu lan ngeen xalaat ci ndiyam xar bi ci réseaux sociaux yi ci ban réseau social lay gëna doxé corona lan la ci andi ñu dem sétane suñu reportage ku wax tabaski sa xel dal di dem ci xar jaaykat yi di gën di bari ba tax ñenn ci ñom di trouver ay stratégies pour jaay ni ci ëpp diko jaarale ci réseaux sociaux yi ndax da ngay faral di jaay sa ay xar via les réseaux sociaux lu ci ëpp gaay ci réseaux sociaux yi lañuy duggal xar yi ak surtout contexte covid 19 bi tay ko ni coronavirus essence bi xaliss amul ci dëkk bi dara amul mo xawa tax gaay sawruñu pour ñëw 100% quoi ñu ngi def vente en ligne bi mais whatsapp mo ëpp quoi des fois nak facebook ñu def ay publication yoy mais whatsapp ñu def vente en ligne bi lu bari envoyer vidéo envoyer photo waaw ma ko whatsapp nak lañuy jaay suñu xari quoi suñu ay ñu nga xamni ñoo lay jox xar sax ané ñu gis dé katu xari dañoo connecté comme ñëpp waaw dé xar ci réseaux sociaux naka lay démé par whatsapp bi ñu ngi koy jaay quoi dañ ko def esthétique gaay diko gis ñu envoyer bi lañ bëgg parce que légui xam nga bo sété ñu ci bari seeni parents dañoo nek europe fi ngay mëna photo xar envoyer len ñom ñi wara fay ci après ci lañuy xol nit moy bëgg sori né la photo lma nga photo envoyer ko ñen discuter wala nga def statut client bi bëgg jox kenen bëgg xam nga envoyer ko vidéo yi mu xol par téléphone pour nga jaaji xar neex yombul quoi mais bu boba da ngay déplacer wu ñew xol bu lo doye nga fay quoi des fois ñu jël duggal statut on donc nit ki cliquer wat ko envoyer lako né la nañu discuter ci bi ngeen waxtaan ci dégo ci nga jaay ko vite fait mais des fois am na ñoo xamni lool doyu len da parce que photo ak vidéo des fois day ndawal xat man na ci réel xat tamit fofu man na tromper client bi am na ñeneen nit ñoo xamne tamit ñom dañuy bëgg nga envoyer len ko whatsapp directement parce que dañuy wut sen yeneen copain ñuy laaj conseil xar bi nan la mel ak yoy non bu ñu dogo mëna ñew fay bu ñu fayé après nga livrer len ko sen crédit photo sa ay xar sur facebook envoyer ko sa ay mbokk via whatsapp ci ban réseaux sociaux la jaay bi di gëna gaawé whatsapp xam nga whatsapp c'est direct whatsapp la gëna doxé non whatsapp gëna ci gaaw gëna yombal affaire yi quoi parce que boy jaay bo xolé li ci ëpp say contact quoi xam nga ci ngay duggal gaay amna ci sax ño xamné dañuy préférer nga photo xar envoyer len ko jaay len ko via whatsapp avec whatsapp gëna yombal affaire yi wane boy pensa nga jaay ni whatsapp mu ñew xoy xép xar bi wa lo def ci am tamit quoi mo do toujours la gaar ñi mujjé sax xolé whatsapp bopay ñu xolé ko seen bop gis ko lolu mom ci côté jigen lañuy ëpp lañu ñuy dal quoi jigen yé bo photo envoyer ko no def mu ne la xaar ma ñew saytu ko parce que facebook bi bo dugalé c'est pour tout le monde mais whatsapp bi waji c'est pour mom directement quoi des fois instagram c'est des fois nit ñi dañ fay publier mais whatsapp mom instant bi ci lañ jaay bi nga gaaw vite fait bien fait la bop yépp di firnel benen jëriñ bu réseaux sociaux am ci suñu dundin ñu jublu ci tabaski di leen balu ak di ñaan ñu féké ko ak jaam su ngeen mëne éviter les déplacements dal di jënd seeni xaar sur les réseaux sociaux défé naané moy ligën suñu fa joggé nak ñu ñëw ci allo musique tay ji Wali Sek ngi ci jamana def ci code ya aussi Clayton Hamilton ñu xoli suñu allo musique sama solaire et téléphone jamal la def ci code parce que son bi dafa neex dam ko beug tellement parce que num ko woyé la parce que légui go ñi nomatu ñu kenn ce sonné téléphone Wali Sek la mëkel fi lay né son bi daf ma neex trop parce que dam koy déglu lu bari bari sonné téléphone dib dund gis la mi en you ba en fait dama ko def sonné parce que dib son rappeur la et aussi son bi dafa neex la ilaha illallah yes allah la ilaha illallah
sama sonnerie téléphone quel est ton Hamilton là bim woyé Bagnas lutax ma choisir ko parce que déjà man talibé bay la té man mom lépp lu du bok ci faydu bi rek dama ci bokku. Bataille ñu dess dans la chanson djogé ci Allo Musique ñew légui ci suñu playlist tay ji nak jigen lañu jël wala sax woyu mbeugël ndax tité ngi ci bëggal kula bëgg dajo ngi ci Lyon ak yeneeni way ñu xoli lé sama numéro 3 moy Pap Diouf confiance ni da nga waram confiance sa bop waaw ci lepp sax dama ci waram confiance sama numéro 2 Titi nobal kilo nop waaw nop kilo nop kilo nobul mom dara woor ci dal lu gën dal moy nga nop kilo nop sama numéro 1 moy Youssou Ndour Tabaski waaw xam nga Tabaski mom waaw comme Tabaski dal événement la dal bo xamné bu ñuy déglu son Tabaski Youssou Ndour dañuy yobu tan xalé ak niñ ko daan waajé ak lepp waaw motax ñu tout temps moment bi dañuy bëgg di déglu Youssou Ndour Tabaski waaw sama numéro 3 Wale Seck la bu soxna ay dara bi daf may dal parce que way bi dafa neex té Wale sama way kat la dama koy déglu sama numéro 2 The Best Family la daf may neex parce que way bi daf ma neex dal dama koy déglu lu bari sama numéro 1 Jaman la néma waaw parce que way bob dafa ma neex trop wa dama bëgg Jaman dama koy bëggé sama numéro 3 nga xam belen joy xol parce que so bob non té dama neex trop té sama koy délu té dal la sama xol quoi nek boy am lu mu gëm muy division sama numéro 2 Sampeuse la Cheikh Mari sama tam dama neex trop neex na ma trop sama koy délu tamit dafa am lu may sentir sama xol sama numéro 1 nga xam belen tatchu mom sama tam dama neex wa ambiance bi affaire yi non neex na ma trop sama numéro 3 da Julien son bobu dama ka bëgg au fait parce que da sey way da sey wax jigen dal jigen bu brave comme genre jigen warul xaar dara ci go tu vois sama numéro 2 dajou aussi mamou parce que fofu non da sey way domam ak affection bu papa wara am ci dom sama numéro 1 Carlo di Wensay fofu non da sey way mouri ci tu vois baye fali en plus man fa la sante waaw yaamu gëna xam su ngeen amé ay vidéo yu intéressantes wala su fekké né da ngeen bëgg seeni ay photo dial ci suñu rubrique bi di caméra MLN suñu page facebook.com/100%mobile page bobu itam ci lañuy gëna waxtaan ak yeen ci lañuy jël seeni ay suggestions lepp rek ngir bëgg lu leen neex rubrique bi di caméra itam nak chaque semaine ci page bi lañuy roté image yi yeen yeen ñu koy jox yan lañ ci tann yi la